قصيدة جي تامبالي اهدي جميعنا الصراط المستقيم وبصحيح كلنا بلا سقيم. moom ay bayit yu gàtt la, bayit yu mat a fonk la, di ko baril nag te di ci sàkku ak njub. mel na ne gaaw na lool ci jubal nit teg ko ci siraatal mustaqim, ndax sëriñ bi da koo tënkee turu yàlla wii di alhaadi. wax na ci tarjumaan ju njëkk ji wanshur alayna barakaati ismika alhaadi, saa borom na nga tasaare ci nun barkeb sa tur wii di alhaadi. bay di nag la muy gàtt-gàtt lépp ak njub rek, siraatal mustaqim rek la ci ñaan. baag ci bay du mujj wane yaa da siraatal mustaqimi hablana hudan bihi yaxbituna man qablana. sunu borom nanga nu sax defal nu may nu ak njub goo xam ne daal ñañu jiitu woon danañu ci ñeewe. bi bay di yeggee dafa ñaan ne wahdi siraatal mustaqima naadima hadihi alxuruf wa kulla man talaba siraatal mustaqima minka bihi amin ya rabbal alamin. ne saa borom kii way xaraf yi nanga ko gindi teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, ak képp koo xam ne day sàkkoo ak njub di sàkkoo tege ci yoonu siraatal mustaqim te jaare ko ci way wii muy xasiida gii, nanga ko daal di jubal rek teg ko ci yoonu siraatal mustaqim. mat naa fonk lool, mat nay bari lool di ci sàkkoo ak njub. bayit yu gàtt-gàtt la.